la seen number one di Bawal waaw. dafa ne day jaar hôpital sonn fa ay mbokkam ñàkk si lu bëri mais ñu andi ko si yow donte du yàgg dara mu jóg dox ay soxlaam liggéey bi noo koy dundee. waaw sant rek ndax loolu seen Omar loolu lañ ko doon ci sunuy maam ba ci sunuy papa ba tax na tamit liggéey bi ñu nekk tamit façon nit ku nekk la ñuy indi des fois tamit nit dam bu metti wàjj la da ngay gis ko dafay dem ñu yóbbu ko hôpital ñu tabax ko da ciy fere xaalis bu dul jeex yàlla dogal bu yore tabax du ñëwee ñun dañ koy toj parce que tabax mu nekk la am bu yàggee ci tànk des fois bu fekkee sitil la da ngay gis muy xesen ci biir wala soit après maanaam pour mu gaaw a dox rek day nekk jafe-jafe moo waral bu nit damee buñ ko indee buñ koy dindi ñu faj ko waaw parce que maanaam hôpital ñoom lii seen problème mooy faire opérer tabax waaye nag da di dam dafa am loo xamante ni sirru da cee nekk mboot moom sirru la waaw boo tax na it suñu borom mu ngi dimbali ci kàttanam ñu bëri ñuy jëflante ak ñoom ci wàllu dam ak yeneen ba suñu borom di saafara loolu waaye nag loolu lépp duñ ci leen ndax sunu maam lañ ci fekkoon ba sunuy bàyyi góor a fay kenn ku nekk xam na ko ci dund bi wallaahi fi naa war fi ma xam ñu bëri dañoo jàpp ni sax moo ma jur te wallaahi man mi yàggumaa leer li nga doon sama xarit yàggumaa leer xëy na loolu dañ ko tarbiyewu wax dëgg yàlla bañ nekkee tu tànk di nekk ci école bi di jàng ñuy lang ak moom fu nekk rek bu yàlla dogal mu dëddu àdduna tey jii nag wax dëgg yàlla famille bi ñu koy faj itam bëri na tey boo demoon kër ga tamit macha allah lépp sotti ci ak def ci la rek waaw waaye nag maanaam faj moo nekk la xam ne il faut que nga yor xal bi salam il faut nga yaatu ndax fa sa doomu aadama bu nekkee ñëw ci yow ku ne ñu gis témoignage yi nga xam ne clients yi dañ koy def des fois dañuy dégg client ne taxaw wax ne man de jaar naa fu ne yóbbu nañ ma fa mais bi ma yàlla boole ak Serigne Kora wax dëgg si la ba ma fa demee macha allah alhamdulilah témoignage yi yow boo koy dégg lan la lay yow. waaw xanaa doole ko góorgóor rek xam ne lii nii dañ cee nekk waaye duñ ci leen lépp suñu borom mooy saafara ndax tey jii maanaam nit boo nekkee ci dara di faj lépp rek teg ko ci dëgg ndax moom solo ndax naxate yi léegi bëri na ndax da ngay dem ci nit mu naan nangam li nangam te fekk na yàlla xam ne sa xaalis da nga soxla te li alxuraan xul xaq walaw kaana murran doomu aadama doon dëgg dañ lay rey waxal dëgg rek te yàlla tax te dëgg gu nga nekk nag boo ci dëggoo rek suñu borom da lay dimbale maanaam tamit doon dëgg nag suñu borom mooy saafara ndax nit dina yor jafe-jafe boo xamante ne amaana dina xaw a yéeme lool waaye lépp da ngay wàkkeelu ci yàlla ba yàlla suñu borom saafara lool mais bu yàlla dogalee nit dara agrique fa mu jaar ci yow nga jàpp ne yow la rek yaa ngi nax sa bopp jàpp ne lépp borom kun fayakoon ndax suñu borom rek mooy lépp daal. mais bëggoon nañoo xam ki nga xamante ne dafa yor ab malade parce que comme ni ma ko waxee rek am na saa di dam-dam yooyu pour nga déplacer ko day xaw a metti mais ki nga xam ne mu ngi seetaan vidéo bi am mbokk ma nga xamante ni loolu da koo dal te pour mu déplacer wu da koy yomb bu jokkoo ak yow nan nga koy liggéeyal. waaw dëgg la fi ma wax yow nii sax tey jii nii bi ma déplacé ñëw Dakar gi rek am na ñoo xamante ne nii dañoo amoon jafe-jafe ma déplacé waaw déplacement yi li koy waral mooy am ñoo xam dañuy yor lu métti loo xamante ni pour ñu déplacé wu day nekk jafe-jafe bu ñu ci waxaale bu déggoo ci ay kàddu dañuy déplacé wu ndax daanaka ñun suñu toll nii wallaay bu ma la géej wax suñu kër daanaka parce que géej naa fa yàlla xam nag boobu léegi maa ngi ci àll bi tourné rek wallaay lépp nag nekk ci yitte jaamu yàlla yooyu yëpp wallaay. ndax li nga faral di nekk Ndakaaru bëri na. waa Dakar nag waaw chaque samedi ak dimanche daal li ci ëpp maa ngi Dakar li koy war mooy ñoo xamante ne buñ mënta déplacé wu buñ waxaale bu déggoo damay daal di déplacé ñëw Dakar bu ko defee ñu bëri ñu soxla ci yitte yi wax dëgg yàlla bu ko defee ñu fekk ñu des fois. fan nga faral di nekk si Dakar. Petit Mbao laa faral di nekk ci Dakar sama benn xarit boo xamante ne man ak moom mu ngi mel ni sotti ceeb def ci rek Baye Fall Diop. Baye Fall Diop sunu xarit. sikarkat bu mag bi ma ñëw rek maa ngi ko naan nañ dem mu ne ma dema rek yow moom foo nekk day mel ni. macha allah xol bi day set. waaw macha allah ndax mu bàyyoon safar gu nekk foofu mu waroon faa jàng waaw ñu ngi koy bégg baax macha allah wax dëgg yàlla ku yaatu la ku baax lool barki sëñ Tuubaa. ndax bëgg nañoo xam ndax Dakar parce que yaakaar naa itam su ma juumul da ngay faral di nekk Bambey lu bëri ndax bëgg nañoo xam ndax Dakar ak Bambey rek ngay faral di nekk. déedéet Bambey damay faral di nekk Bambey même fa la ñuy wax Pambal dama fay faral di dem lu mel ni àllarba wala talaata yooyu yëpp dama fay dem damay dem bu fi Kébémer damay dem fii bu Louga ak fépp man daal fu nekk lay bagante daal wax dëgg fa yàlla ci hôpital yi des fois ñu woo ma principal wala Dantec ma déplacé wu dem fa. loolu itam bëggoon nañ see ñëw ndax dañoo dégg am ku ma ne sax moo ma ko wax sax ne ma Sëñ Kora am na benn hôpital bu ma dem daje fa ak moom ndax itam médecins yi ñoo lay woo ci lu mel noonu. waaw nag des fois nag mu ngi mel ni nit am dam-dam xam nga tey nit bu amee defee sox maanaam bu am na ñoo xam ne sapeur moom bu ñëwee rek day jël yóbbu hôpital
léegi bu fekkee dafa yor yeneen kii nag bu fekkee ko xam dana xam ne dañuy woo ak ñu profité bu téléphone bu ko defee nag ko ci kii bu yàlla dogalee mu génn nag du ko kii ba yàlla dogal moom am taw ku la bëggoon jot yan numéro lay jotee. waaw 77 763 52 78 loolu mooy suñu numéro téléphone 77. 763 52 78 am na WhatsApp des fois tamit ñu ci bëri daal ci la ñuy woo daal waaw. kon yaakaar naa mbokk yi gis ngeen ko Serigne Kora Faye la góor yàlla yaakaar naa ñu bëri nag buñ gisee kanam gi nañ ko miin ndax yaakaar naa mu ngi ci liggéey ba nga xam ne nii waxuma la dara mais jaamu yàlla la parce que nit ki am dam-dam ay mbokkam yëpp découragé wu ci mu jàpp ko faj ko te du leen sonal kon loolu liggéeyu jaamu yàlla bët kon loolu pour ñu wax ci itam day yomb sëñ Kora kon yaakaar dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo parce que yaakaar naa temps bi bëri na toog fi mu ne nii xat-xat yi bëri na am na feneen fa nga xam ne nii ñu ngi la fay xaar te fi mu nekk nii yaakaar naa comme dañ lay bàyyi rek si kaddu bi ñu nga daal di tàggatoo. waaw baax na jërëjëf sëñ Maam ñu ngi santaat baax di santaan mbokku talib yëpp di ñaan ci daraje Seexul Xadim mboonti fi yàlla na ko suñu borom gën a yëkkati moom mboolem fu ñu dégg tele rek ñu dégg la fu kawe sa ñor ndax dara jomb la si nawoon ndax da ngaa baax su liggéey bi dañ cee yaatu te yaatale waaw comme ni ko sëñ Modou Gom di waxee rek yokku rek barke sëñ Tuubaa ndax kooku mooy sama sëriñ mooy sama xarit mooy sama lépp suñu xarit sa xarit la waaw macha allah wax dëgg yàlla kon ni ngi koy ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu nag ndax moom ndeysaan macha allah daa def ci ñun lu rëy ndax ñun sëñ Amar barke de moo Njaay fii rek lañ leen di nekk di dem ay soirée rek di dem ay mbapat man mbapat dem naa fu nekk ba muyeen sax ñëw na fa leer nañu koy waaye tey ji nga mënoon ko lool nag tey ji daal ñoom ñu ngi jéem mbapat ci tur yàlla bi ndax mu jërëf rek la ñuy am ñu naan yàlla te leen rek moo am solo te itam macha allah daal wax dëgg yàlla kon ñu ngi lay sant baax di la jaajëfal baax di ñaan suñu borom ñoo ko taxawaay beeg pas-pas beeg yëpp barke sëñ Tuubaa waaw ñëpp rek jërëjëf mbokk yi kon gis ngeen ko Serigne Kora Faye la woon Serigne Kora nag bu ngeen ko xamee wax dëgg si yàlla comme ni mu ko faral di waxee rek waaye itam comme ni mu ko waxee rek ñu ngi nuyu Serigne Modou Gom suñu maam suñu lépp suñu xarit borom Daaru Afia borom baax na ba noppi moo tax maam Modou ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér jërë ngeen jëf beneen yoon ci beneen émission jaajëf